jàmm tey la lundi 7 octobre 2024 ñu ngi ci 15h14 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy dooree ci lu jëm ci élection législative yi tey jii di lundi 7 octobre validé na liste yi nga xam ne ñoo ci war a dem 42 liste moom lañ mujjee bàyyi ñu jàll. xam naa liste bi nga xam ne teg na ci suñ baaraam mooy bu Pastef Ousmane Sonko mooy tëdd liste ba. léegi bu dee ci ñi nga xam ne ñoom leen teg ci yenn régions yi ak département yi ba ca jiitu mooy Guy Marius Sagna Ziguinchor, Abass Fall Dakar, El Malick Ndiaye Linguère, Amadou Ba Thiès, Cheikh Thioro Mbacké Touba, Ismaïla Diallo Guinguinéo, Ayib Daffé Sédhiou, Rama Bodian Guédiawaye, Samba Dieng Birkilane. waaw loolu mooy liste bu Pastef. ñëw ci xibaar yi Cheikh Bara Ndiaye moom investir nañ ko ci liste nationale ñu ngi occupé nag 23e position. Cheikh Bara Ndiaye di doomu daara nekk koo xamante ne si maanaam chroniqueur bu xam wàllum actualité la ñu koy ñaanal jàmm. waaw mu nekk 23e position ci liste nationale Cheikh Bara Ndiaye. soxna Awa Seck mi nag mi ngi bokk ci liste nationale bi Ousmane Sonko jiite ñu investir ko 18e place. La liste nationale 18e place soxna Awa Seck muy première fois d'histoire du Sénégal handicapé na la nekk député yàlla na ko yàlla def macha allah am na solo. loolu mooy liste bi nga xamante ne mooy liste bu waa takku wàllu ñoom it validé na seen liste mooy Macky Sall moo nekk ca tête ba Fa Binta Ndiaye topp ca Mamadou Lamine Thiam Aïssata Tall Amadou Mame Diop Thérèse Faye. waaw lii mooy liste bi nga xam ne mooy takku wàllu waaw comme 42 liste la moom ñoom seen liste moo nekk di ca Macky Sall nekk ca tête de liste ba. coalition bii nañu teg suñu baaraam mooy coalition Sàmm Sa Kàddu te Barthélémy Dias nekk ca tête de liste ba. Anta Babacar Ngom topp ca Cheikh Ahmed Tidiane Youm topp ca. waaw coalition bi di ngeen gis mooy ay Pire ak ay Déthié Fall ñoom ak ñoom Bougane ak Pape Djibril Fall ak ñoom daal ñoo nekk ni ñoom mu ci Thierno Bocoum defe naan waaw ñoom seenu liste moo nekk nii Barthélémy Dias moo nekk ca bopp ba waaw ba tey xibaar yi ñu leen koy may mooy Guyaar Sarr TV yéen a jaajëfal